تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. ñun daal suñu war mooy jàpp ci lépp boo xam ne bis bu jotee kenn du wax am lu sooxe te nag danañ ci def lu mën pour que service yi fi toog yëpp jël seen engagement balaa bis bu jot balaa réunion d'évaluation bi ñu ne à 90% ñun kat fii lañ toll ndax 100% moom suñu borom xewul ko kenn mais dañ fexe ba ñëpp daal lu doon def daaw daal lu daan di gën ko te je crois que danañ ci taxaw bis ni ki tey bu ñu génnee rek yaakaar naa suñu sos commencé mooy balaa le 28 kenn ñu wax ne kat yéen kat li ngeen waxoon engagement yi nga jëloon ci biir CRD ba defoo lañ ci dara kon nag damay ñaax sama mbokk chef de service les chefs de service région yi xam ne ñu ngi fi teew képp ku xam ne engagement bi jël nga ko fii na nga fexe nga respecté ko kon nag kenn ku ne li nga wax ak date bi ñu la jox na nga fexe nga respecté ko ñu ko defee yaakaar naa coow du am ndax bu fekkee da naan état bi lii moo ko war a def na sàmmoog lu muy def mu def ko li des maintenant ñu xool nag lu ñu mën a jàppalante ak mairie bi ak comité d'organisation ñu def ko mais aussi di wax ne ni foog ñu def benn réunion nag pour mënta ñàkk pour ñu mën a xool naka lañ mën a gérer ndox mi ci événement religieux yi am Touba comme Touba événement religieux ñoo ànd il faut ñu toog waxtaan OFOR hydraulique mairie Touba ak yeneen secteurs yoo xam ne ñooy intégré ci ndox ñu ñoo toog fii gouvernance ñu waxtaan xool kenn ku ne li nga xam ne lii ma sa responsabilité nga def ko mooy feddali sunu yaakaar ci li nga xamante ni moom la ñu dëgmal te li nga xam ne moom la ñu fi dégg dalal na sunu xel te ca dëgg-dëgg mosuñu am benn jafe-jafe ak ci wàllu organisation ak li nga xam ne moo di administration bi ak li nga xam ne moo di mairie bi kon yaakaar jooju dañ koy feddliwaat ci leen di leen xamal ne lépp loo xam ne waras na ko xool saytu ko andi nañ ko wax nañ leen ko jëbbal nañ leen ko te jàpp nañ ne tontu yi nga xam ne moom lañ ci war a am bu ci yàlla àndee danañ ko am di jëmmi soxna si nga xam ne moo doon màggal bis bi ak ci bis bi ci boppam ndax day bis boo xam ne bis bu màgg la bis boo xam ne nekkul sax loo xam ne day jar kenn di ci wax ndax bis bu dee ba alxuraan ci boppam waxal ci boppam foog naa ne suñu borom moom bu xasee wax kenn amatul loo cay teg te bisu alxuraan moo ko indi soxna si daañu ci liggéeyal waajuram Serigne Touba ci ndigalu ki nga xam ne moo di Serigne Fallilou te lépp loo xam ne Serigne bi waxoon na ko ca bis ba tey jii mboolem àdduna si teg nañ ci seen bët ba tax bis bi tey dem ba bokk ci bis yi nga xam ne ci bis yi gën a rëy ci réew mi la bokk fenn fu nekk ay jullit di fa jóge rawatina taalibe yi di ñëw di ko ànd ak njabootu soxna May ngir di ko màggal ci da nga xamante ne bii aussi noonu la ko soxna daan defee loo xam ne ëpp na juróom fukki at mu ci ay xasida mu ci alxuraan mu ci ay teranga yoo xamante ay berne yoo xam ne dana ko beral jullit yi loolu moo tax ba ñi ngi woo mboolem julliti réew mi yëpp ne leen kat bis bi nga xam ne Serigne Touba da ko nangu ndax moo tax ba waxtu wu nekk muy gën di rëy di gën di màgg daaw même bu ñu ko wëtewut kenn ku ne gis na li nga xam ne noonu la mel yool boobu nga xam ne nag bis bi attan na ko ak yéene soxna si ak li mu ci daan def loolu moom lañu yéene mboolem jullit yi ba tax ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ngir le 28 incha allah rabbi ñu dikk Touba ànd ko ak njabootu soxna si ñu def ko na nga xam ne noonu la ko soxna daan defee